Mazal TV. yow mi nga xamé ci né paré nga pour jang ay cours anglais man nga jël numéro bobu ki nga xamé ci né moy Moustapha man nga demit ci page YouTube bi nga abonné fa difa gëna suivre cours yi. Hi guys, it's been ages since we last talked, owing to a lot of difficulties, but we are so glad and too glad to receive you back here in our YouTube channel Nazaf TV. mbokk yi ñu leen di leen ziar leen baal ak leen baal bu baax a baax gën ñoo def ko fi seen chaîne YouTube Nazaf TV ndax quelques problèmes yu ndaw rek ñu leen di jaajëfal bu baax na ci topp bi nga ñuy topp saa yu nekk ak heure bu nekk yéen a ci jàpp bañ matal 1000 abonnés kon nag ñu leen di xaar ngeen bokk ñu bu baax bañ dem laali 5000 abonnés même pourquoi pas. tey suñu kuuru tey dafa war a nekk lan ci expression yoo xam ni ñoom heure bu ñu ñëwee verbe la ci topp ing lay jël nga naan ko ing bi njëkk ci yooyu expression day doon to be on the verge of, to be on the verge of. France naan ko être sur le point de, wolof naan ko nekk ci yoonu def dara. exemple bu ñu ko jëlee he is on the verge of speaking. He is on the verge of speaking. moom kat mi ngi ci yoonu wax maanaam yàkkamte naa wax wala mi ngi bëgg a wax kon nag ñu bàyyi xel baax a baax suñ deuxième expression bi nga xam ni buñ ko amee ing moo ci tegu muy to be looking forward to. To be looking forward to mooy lan mooy être impatient de maanaam nga yàkkamti bëgg dara am ci cofeel pour def ko bu baax a baax exemple yow bu ñu la woon suba ngay tukki da ngay yàkkamti suba jot kon nag loolay être impatient de maanaam yàkkamti am cofeel pour dara xew wala nga jot ci dara. exemple bi nga jëlee I'm looking forward to speaking wala I'm looking forward to seeing you maanaam yàkkamti naa wala am naa cofeel gis la wala yàkkamti naa wala am naa cofeel pour wax. kon nag booboo doon suñu ñaareelu expression idiomatique balaa ñoo xuus ci yeneen ñaar yi des ñu ngi leen di ñaan ngeen bës seen cloche de notification ginnaaw bu leen abonné ba pare comme ni affiché nii ci suuf ngeen def abonnement bës cloche de notification aimé suñu page di ñu topp ba leen bëggee liggéey bi gën di jëm kanam. kon nag ñu duggaat suñu cours suñu troisième expression bi nga xam ne mooy tegu mooy it's no use. It's no use mooy lan c'est inutile. maanaam amul njariñ. exemple it's no use lying. It's no use lying maanaam fen amul njariñ kon jarul ngay wax lu dul dëgg. kon boobu moo doon suñ troisième expression bi nga xam ni heure buñ ko amee rek ing mooy dañuy yokku ci verbe bi ci tegu bi ci des bi teg mbir yi moom mooy it's worth. It's worth. It's worth mooy lan ça vaut la peine maanaam mbir mi jar na ko. exemple tu ma ne it's worth learning maanaam ça vaut la peine d'apprendre maanaam jàng jar na ko am na njëriñ. chaque jour dañ leen may bonus balaa ñëw tëj suñu cours mooy lan expression boo xam ni benn la soxla ngeen ko di ngeen ko wax ci olof di ngeen ko wax ci français mais xamu ne ko ci anglais. mooy lan bu leen ko kenn nettali chaque jour nga wax ni sa information wax ko sa xew bëgg kaa wax bu leen ko kenn nettali doo xam ne ngay waxee ci olof mais nag bis naka tey boo leen bëggee wax bu leen kenn nettali expression bi ngi nii don't have it told. Don't have it told kon mooy bu leen ko kenn nettali. ñu bàyyi leen benn question boo xam ni nañ xaar réponse yi ba cours bi ñëw ñu tontu ko moom damaa bëgg xam moo bi ci olof nan lañ koy wax ci anglais kan moo may wax fas nuñ koy wax ci anglais. kon nag ñi ngi xaar réponse yi ci suuf commentaire bi di kontaan lool ci topp bi ngeen ñu topp ak abonnement yeen abonné ak partager yépp ami ñeen ñaan ngeen continuer ñuy gën di booster dem ci kanam
Nesaf TV mi ngi leen jaajëfal ñu jox di daje ba beneeni cours